sëñ Mahmoudan ak mboolem bokk yi nekk ci jataay bi ñëpp. wax ji du gudd ndax danoo bëgg bala noo julli timis kilifa gi ci jataay bi di sëñ Alxaaji Mbàkke Abdou Khari mu soññuñu dénkuñu dànk ñu itam mu doon ab yóbbal nu yóbbaloo ko jataay bi sëñ Xaadim Mbàkke Mohamed moom lañ ko daan àndal tey yàlla dogal mu am ngànt nekk ci ay yitte waaye nu wutu ko ci di sant bu baax a baax nag bokk yiñ ko àndal ñépp muy waa diaspora bi di Taïf ca kanam di soxna Nabu Mbàkke Abdul Fatah waa kër Sëriñ Cheikh Mbàkke Mariam bàyyiwuñ kenn ñépp lañ sant waaye bokk yi bis bii bisum ñaan la jëm ci bokk yoo xamante ni yitte woon nañ ko sun borom ma diggée ni ku dem doo delsi ñoom wéy nañ te lañ gën a bëgg fañ tëdd boo leen ko laajoon mooy delsiwaat fii doonte benn saala ngir jëf fi aw yiw te loolu jafe na leen ndax delsiwaat du am nun nag yomb nanu ndax noo ngi fi moo tax nu bëgg nu leen di bàyyi xel loolu rekk moo tax ñu sos bis bi ñaan yërmaande aku njëggal jëme ko ci mboolem ñu tëdd barsàq te doon ay jullit ba suñ jonni tey ji fii nuy wax ak yéen ñépp lañ dugal ci ñaan mu am nag ay taxawaay yu ñëw ci sunu kanam yoo xamante ni bëgg nañ ñu bàyyi ko xel te gën koo waajal ku ko bàyyiwul xel nag soo jógee ci jataay bi lu la neex defal lu la neex waxal waaye inna wa'dallahi xaq digub suñ borom bi faw danañ ci àgg te yàggut nekkut ci sunu gannaaw ci sunu kanam la ne lépp luñ wutal ab àpp nag na la wóor ni agsi na ba noppi te bokk yi sukkuraat a ngi ci sunu kanam newut ci gannaaw ci kanam la ne sukkuraat ñun ñii ñëpp kenn jaaragu ci koo ci nettali la cay xew nag mu weddi ko ndax da caa àgg gut te ña ca àgg ba jàll del siwaatuñ ba mën noo wax la ca ne waaye bu nu waxoon la ca ne danañ soppi sunu toogin dee ngi ñëw ak la ci sunu borom dëxañ ca biir ci yu mu àndal ndax bi nga juddoo ba bi ngay faatu loo fi daj ci aw mettit bëgg a dee ko gën a metti bi nga juddoo bi ba ngay faatu loo fi daj ci aw mettit ba di ko fàttaliku bëgg a dee ko gën a metti da ngaa déegul nag moo tax nga jàpp ni garawul waaye boo ca àggee da nga xam ni garaw na tëraayu bàmmeel a ngi ci mboolem ñi ngeen fi gunge woon ñu rob leen ba léegi ñoo nga tëdd min waraihim barsaq ila yawmi yub'asuna te dekki amagut théâtre yii xew ci jamono nag ku ko topp sa dund dana sànku ndax du wax ju am cëslaay tegewut fenn tëraay bu yàgg boo xamante ni kenn xamagut kañ la ko suñ borom di jeexal te tëraay ba dem di nége rekk la dara xewagut tëdd di nége dong la mandat de dépôt la jugement amagut fayaguñ bor yi fayaguñ àq yi kon kenn demagut fenn tëdd di nége tëraay ba nag mën naa neex mën naa naqari waaye bokk yi dem bàmmeel mën a nelaw lu ko way jënd jar na ko dem bàmmeel mën a nelaw seen dund gi bu leen ko foyee lu jafe la te ku ko ñàkk doo ko amaat la ca des mooy taxawaayu bis penc ba te dana am suñ borom tudd na ko tudd na at yu bari yoo xam ne nee na jataay ba dana ko am nit ñi nag lépp loo leen wax ci seenum xel lañ koy natt su leen jubuwul ñu lànk ko waaye ku ko weddi it weddi wax yàlla
te yàlla rek wax dëgg. alxaqu min rabbikum man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. taxawaay ba dana metti ba nga xam ne am na ci ñoo xam ne danañ àgg ci ñaan suñu borom mu yóbbu leen sawara ndax jàpp nañ ni dem sawara gën a sedd taxawaay bi taxawaay bu kenn xamut fan la jëm. xam si na alfu sana la borom wax. mu dolli ca téere yi ñuy joxe kenn ku ci nekk am nga téere boo xamee ñaar ñiñ ko dénk wax naa ko ba tey ñaari malaaka yiñ dénk sa téere boobu ñuy bind sa jëf yi sawi wuñ demi wuñ ca wanago wuti wuñ luñ lekk demuñu mariage demuñu ngénte demuñu céet yow dong ci lañ am soxla loo def ñu bind maa li hada al kitab laa yuxaadiru saxiratan wala kabira illa ahsaha benn détail téere bi du ko bàyyi. wa man yaamal misqaala charratin xayran yara wa man yaamal misqaala charratin charran yara lu toll ni pepp charra nga xam ne daanaka microscope moo koy gis soo ko defee ci lu baax boo ubbee sa téere ba da nga ko ci fekk boo ko defee ci lu ab safaan bu la ko yàlla jéggalul boo dubbee sa téere ba da nga ko ci fekk. téere boobee mas na koo jote ci ndijoor alhamdulilahi rabbil alamina mas na koo jote ci ak càmmoñ waaye wuy sama ndey cay topp mënees na koo jote ci sa gannaaw ni la ko kucc ci sa dox gi ne la tëyal sa téere bi. te bis bi seen wax bokk yi ne képp ku ngeen gis ñu poñe ko ci gannaaw naa ko doxal jarul nga koy laaj foo jëm xamu ko xamut fu mu jëm poñam gannaaw moom koo gis ñu koy sëkkatal naa ko doxal jarul nga koy laaj naa ko saa waay foo jëm xamut fu mu jëm. te loolu dana ci xew iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma hasiba kenn ku ne bu boobaa yaay isaab sa bopp sab téere nga tiim loo ca def yawa al yawma naxtimu ala afwahihim yàlla day kaste gimiñ ndax daa mën a fen ay cër lay laaj cër bu ne lam defoon lay wax. pël ba nag doon na laaj ba xam sàkkar si ndax dana nettali wala du nettali ñu ni ko dana nettali mu ni ngal la moom mooy cër yépp danañ wax. mën naa am nag ñu suñ borom suuturaal ba du àgg ak ñoom foofu loolu mën naa am kon mat naa bàyyi xel. ñu toll ca nag peese jëf yi li nga indi woon ba mel xamul aw sant xamul aw as lim xam mooy loo indi lañ lay laaj loo indi ñu peese ko la ca baax ñu jóg ko fee la ca doon safaan bu ñu la ko jéggalul ñu jóg foofee. li nga am ci lu baax taxulaa raw ndax da nga amee àq man ngay julli di woor di natt asaka di dem màkka waaye sa làmmiñ wi tey woo ko xas ku la gën lekk yëfi jàmbur tooñ saaga yooyu nga jàpp ni garaaw da nga àggugut fa muy garaaw waaye boo fa àggee na xam ni garaaw na ndax doo buuse te lijjanti wuñ benn tànk doo ko séq jëm ca kanam te lijjanti wuñ te borom àq yooyu dañuy fayu ak àq yoo xam ne doo ko yëg ndax defe nga ni garaawut da ngay dagg sa tiwoob sangukaay muy wal ci mbedd mi nga jàpp ni garaawut àq yooyu ngay yanu fi mu doon xamul nu mu toll naqari na mënuma koo kaas kaneen naqari na ko mënu koo kaas te yaa ngi nuy tooñ. gas ci mbedd doo ko suul mën naa faa jaar fakkatalu ma faxaj wala mu damm dem tëdd sama kër doxatut sama benn activité dama ko te yaa ma ko yóbbee nga ne ci sa ëla laa yow te defe ni dee su ko lijjanti dañoo àggut fañ koy lijjantee. xaaju mbedd nga takk ciy buum ndax di bañ ko ca jaar mbaa nga gas doo ko suul oto jaar ci këréwe yenn fa kus-kusi nga romb ko doo ko nuyu sax te fekk yàgg ko yóbbee. yooyu ak ku jàpp ni dana niil dañoo àggut fañ koy lijjante waaye buñ fa àggee danga ko lijjanti. Sëñ Tuubaa wax ni ëllëg nit dana indi ci lu baax loo xam ne buñ ko juuroon bu doon angaru gerte dana laal asamaan si waaye dañ koy fayee bor ba mu jeex tàkk te du matal. bu boobaa nag ña nga amee àq te muñ ñoo muñ seen lu bon la ñuy jël sotti la ko te ku bari la lu bon dangaal ko mu des jéggi siraat kenn ku ci nekk ci sa ngëm yàlla ngay jéggi. bokk yi nañ jàngi tawhid te defar suñu pas-pas yi lu dul lii ay caaxaan la. su jéggi siraat bu amee ñaari kuréel lay am fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Sëñ Tuubaa nee na bala ngaa joxoñ nit ni ko maa la man da ngay nekk ba mu jéggi siraat te nee naa bu boobaa sax jaratul wax ndax leer na ba pare waaye fii moom maa la man moom bari wax la ak réewu làmmiñ képp. kon nan góorgóorlu ci jaamu yàlla bokk yi ku newoon ci yàlla na ci toog ku newul woon ci yàlla beebul te ñëw ci yàlla lu dul yàlla ay caaxaan la. lii rek moo tax ñu def bis bi fàttalante li ñu war a def ak ñaanal ñi nga xamante ne ni dem nañ ba pare ñooñu seeni rëcc rëcc ci moom ñaan suñu borom jéggal leen ko rek a fi sës waaye nun ñi fi ne moom ñu contrôler suñu bopp. te Cheikh Abdoul Fattah Gaynde Fatma daa xam ne erreur de su ko répété boo ko répété rek yaa ko tey. kon nanu góorgóorlu bu baax a baax ngir jëkkante ak waxtu yi loolu rek laa ne woon naa ko tënk
ngir ñu jox sëñ Alaaji ndax xëy na kàddoom mooy gën a kawe sunu kàddu te nit ñi danañ ko bàyyi xel ngir mën koo yóbbaloo. bis bi daaw bañ fi jógee lañ tàmbali woon di ko waajal mooy sunub dund tooguñu ba tey ñu daje fi di ko def suñ fi jógee suba la ñuy tàmbaliwaat ndax mooy sunub liggéey. ci alxuraan 2088 kaamil lañ fi jàng ñaari junniy kaamil ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett jàng nañ ko fi di ñaan suñu borom mu sotti ko yërmaande bokk ya nekk foofa yàlla defal leen yërmaande ak njëggal. bu dee ci xasaayit buñ ko boolee lépp mi ngi nekk 34504 mooy fanweeri junni ak ñeent ak juróomi téeméer ak ñeent jàng nañ ko ci xasida muy salaatu ala nabi ak tagg yàlla ak kañ ko ak sant ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan suñu borom mu def ko aw yiw jotti la ko ca bokk ya dem. bu dee salaatu ala nabi 61688 def nañ ko ci. loolu lépp itam luñ ci jublu rek mooy toroxlu ak wàcce sunu bopp ak wan sunu borom sunu tële ca bopp loolu rek lañ ci jublu. li tax ñu ko doon defee Touba it mooy Sëñ Moussa daa wax ni Sëñ Touba nee na def lu baax fépp la baax waaye Touba la gën a sakkan. yàlla dogal ñu dëkk Daaru Xuddos di kër yàlla te nun yàlla lan soxla tey moom la ñu waxal waaye nag ñu def tawassul ci Sëñ Touba ngir mu tinul nu suñu borom mu yërëmal nu suñuy way dawlu te ñi fi des itam suñu borom bañati leen a topp dara yal na yàlla mbaa yàlla ñëpp waaye yal na leen nargan ci boppam nag ba deetuñu ko mooy. ñi nga xamante ni suñuy ñëw ñun duñu fi fekk suñu gannaaw la ñuy ñëw ñooñu itam yal na leen yàlla dugal ci biir mbaa yàlla gi yàlla na nu yàlla wërsëgale njaboot goo xam ne buñ fi bàyyi ko danañ wéyal bés bi ndax bés bi ñor nañu lool. loolu noo ngi koy ñaan bu baax a baax tey def tawassul ci Sëñ Tuubaa du'a man bi tawassala mujab li nuurihi alladi yusaxsihu alxijaab sëñ bi moo wax ni képp ku ñaan te def tawassul ci man suñ borom dana nangu sa ñaan ci barab bii lañ ko ñaane jare ji Sëñ Tuubaa lañ ko ñaane ci barkeb kii ko fi nekkal wasrif bi jaahil muntaqa lil umma ighasatan takfil adha wal ghumma aw bayit la wu Sëñ Tuubaa doon ñaan boromam ci turu yonent bi tudd muntaqa nu dajeeg kii ko fi nekkal di Cheikh Mouhamadul Muntaxa te ñëpp xam ci moom ak mbaax ak yaakaar ju seel ak yéene ju rafet yoo xamante ku dul yàlla mi bind jaam ñi ëppoo ko yërmaane ci jaam ñi ñu def tawassul ci jataayam bii suñu borom dindi jafe-jafe yépp yàlla na ko yàlla jeexal yàlla na suñu borom indi am koom indi xéewal ak naataange ak njaboot gu jub kocc te defal nu ngërëmam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.